bismillahi rahman rahim ñoo ngi fi tay ci bësu tabaski bi ci dëkk bi ñuy wax sar sara li nga xam ne sëriñ Modou Awa Balla Mbacke moo ko joxoon sëriñ Koso Astulloo Mbacke mu moderniser dëkk bi yóbbu ko foo xamee ne tey jii tey di sëriñ Modou Kara Koso li nga xam ne mooy xalifaam wuutu ko fi tey uuf njaboot gi di fi liggéey liggéey bu rafet bii. Tey nag di bésu tabaski lañ leen fasiyéene woon julli gi nga xamee ne moom la sëriñ Modou Kara Koso dana jiite fii ci pecc. Am fii nag taalibe yu mag yi nga xam ne ñoo dor sëriñ Modou Kara Koso ñoo fi toog. Ñu ngi li laa yikulli la daan abari magrumatin min hartal na wa fiha jamma man sahara.